asalaamaaleykum waaye sama cuwaat si nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di wax ni baa yéen si jàmm rek maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen wax ni nam na leen lu bëree bëri. waaw xanaa ñoo di quelques informations rek que ni Zelensky dafa déclaré ni système Patriot yi rek ñoo mën a àgg fi bombe aérien yu Russie yi nekk. te actuellement nii nee na occidentaux yi may nu lekk ndaxte nee na système bombe aérien yu Russie yi mi ngi toll seen diggante ma Ukraine mi ngi toll si 300 kilomètres te nee na 300 kilomètres yooyu patriotes yi rek ñoo fa mën dem te actuellement ni États-Unis joxagu ko ordre pour muy frappe biir territoire Russie ndaxte ku nekk xam na ni coow loolu fan yee génnoon na mooy bi John Stoltenberg bi mu génnee ni dinañu jox autorisation Ukraine pour muy frappe bi territoire Ukraine. Ginnaaw si loolu gi dégg ku nekk xam na réponse bi nga xamante moom la Poutine joxe woon mooy lan yaakaar naa yéen si groupe yi ñëpp xam ngeen que mooy dafa envoyé woon sous-marin nucléaire biir Cuba. ginnaaw loolu bi mu amee ak occidentaux yi tamit Russie jotoon na envoyé ay nucléaire tactique ku dëkk yu mel ay Kaliningrad ak ay Biélorussie yooyu yëpp Russie envoyé woon na fa ay nucléaire tactique mais si noonu si la gars yi dellu ginnaaw looloo tax Zelensky dellu ñëwaat si question boobu pour gars yi may ko autorisation pour muy man di frappe te nee na bombe aérien yooyu moom rek ñoom ñoo leen sonal daal nee na bombe yooyu ñoo leen sonal te bombe yooyu patriote système patriote yi rek ñoo mën a àgg fi nekk noonu muy tolloog 300 kilomètres. waaw ba tax na daal moom Zelensky loolu la wax distance boobu daal patriote rek ñoo fa mën a àgg te États-Unis joxagu ko ordre pour muy dóor foofu noonu muy dóor si kii boobu noonu maanaam fii bombe aérien yu Russie di jóge di ñëw biir Ukraine. waaw ba tey bokk na si information yi nee na plus de 50 premières spécialistes maintenance F-16 ñoom déjà def nañ seen formation ba pare ñoo ngi ko defee bi Danemark actuellement nii neen retourné nañu biir Ukraine rek retourné nañu biir Ukraine pour préparer première chasse F-16 yi ñu war a utiliser biir Ukraine neen daal plus de 50 personnes ukrainiens ñoom def nañ seen formation ba pare actuellement nii dellu nañu biir Ukraine pour commencer di utiliser F-16 18 bu ngeen suma jumul plus de 16 sama 18 F-16 gars yi mayoon na leen comme Hollande mayoon na leen F-16 Belgique aussi tamit mayoon na leen F-16 actuellement nii neen si la ñu defee seen formation pare nañ seen formation ba actuellement dellu nañ ki annoncé loolu nag mooy que ni commandant armée de l'air bu danois ñu naan ko Jean Damme moo déclaré lu mel noonu F-16 yi nag ku nekk xam na ni Russie yi nee noonu dëkk yi nekk côté yooyu bépp F-16 bu fa décollé dugg biir Ukraine di guerre ak ñoom dëkk boobu déclaré na leen guerre aussi dinañ ko bombardé moom la Russie déclaré woon kon nag ñu xool fu wànnante di mujjee ay gëtam. waaw ba tey bokk na ci information yi Russie sanction yi ko teg dafa tax mu gën a am doole ki wax loolu mooy Kennedy Junior ku nekk xam na ni papam nekkoon na président États-Unis moo tax moom ñu koy woowee Kennedy Junior moom nee nañu candidat indépendant ci président américain yi war a am novembre bii di ñëw moom Kennedy Junior nee na sanction yaa xamante ni dañ ko teg Russie
dafa tax Russie gën a am doole aussi tamit dafa tax Russie maanaam daal économie am dafa gën a yokk ba tax na nee na loolu moom moo waral ñu bëre dinu mokkee ndax sanction yaa xamante ne nii ñoo ngi ko teg Russie te teewul Russie di gën a am doole te aussi tamit nee na loolu tamit bokk na ci li tax Poutine gën a populaire ci àdduna bi maanaam daal Poutine moo gën a moom la ñuy ëpp liñ koy tudd aussi tamit dayoowam maanaam daal dafa gën a jëm kaw moom Poutine waaw Kennedy Junior nag li mu wax neexute weddi ndaxte ku nekk xam na ni actuellement ginnaaw bi guerre bi commencé ak léegi Poutine turam fi mu àgg ci Afrique ma su fa àgg aussi tamit jeunes yi nga xam ginnaaw yàlla guerre Ukraine bi moom moo ko waral te li ko waral yëpp mooy que ni le fait que bu fekkoon ni maanaam occidentaux yi Union européenne OTAN dañu maanu ci guerre bi kon mën na dem comme Géorgie en 2008 ndax Géorgie en 2008 Russie dugg na fa ba am fa la bëgg te Afrique ñu bëri kenn xamul Russie actuellement nii nag le fait que OTAN dugg ci guerre bi di armée Ukraine di leen envoyé ay munitions di leen former guerre bi ak gën a am ampleur actuellement ni tax na turu Poutine gën a am ampleur ci àdduna bi ndaxte ci noonu ci la ku nekk xam na ni guerre bi ci la Russie duggee biir Afrique ginnaaw bi mu duggee biir Afrique ku nekk xam na ni lii di Niger lii di Mali lii di Burkina ñoom ñëpp ci ginnaaw Russie lanu nekk maanaam Poutine moom moo leen dooleel ginnaaw yàlla ba tax na ñoom 3 pays yooyu sax war nañ def seen benn sommet boo xamante ni neenu Poutine lañ ciy invité waaw loolu nag mën naa wax ni genre réponse la boo xamante ni moom Baldéjar bi nekk ci YouTube bi fan yii doon na ko wax nee na waaw Poutine bëggunu ndaxte ku nekk xam na ni Poutine tànk ma su ko teg biir Afrique yeneen dëkku asiatique yeeg Moyen-Orient bi rek lay dem mais Afrique moom ma su fi dem waaw ginnaaw nag xam naa loolu réponse la boo xamante ni Laurent Ba xama Baldéjar moom gars yi dañ koy tontu foofu ndaxte nee na sommet bi ñoom 3 pays yooyu Russie kii Poutine lañ ci invité d'honneur mu nekk loo xamante ne ni lu histoire di nettali la day des ci histoire ndaxte ku nekk xam ne buñ fàttalikoo Poutine masul ñëw Afrique kon bii mooy première fois waaw ba tax na daal comme nin ko waxee rek moom Kennedy Junior moom li mu wax noonu man dama koy dëggal que ni Poutine actuellement nii dayo bi mu am ci àdduna bi amu ko woon avant guerre bi di am te nee na loolu yëpp li ko waral mooy que ni sanction yi ñu ko teg ak aussi tamit le fait que OTAN dugg ci biir guerre bi ndaxte léegi àdduna bi léegi kenn dofatul te aussi tamit àdduna bi ñoom dañu bëri yërmande surtout Sénégal dëkk yi mel na Sénégal aussi tamit bëri na ci ay dëkk en général ku ñuy néewal doole rek da ngay gis ni ñu bëree dañ koy jàppale waaw ndaxte ku nekk xam na ni OTAN li xew ci àdduna bi yëpp ay mbonteef ay ñaawteef ay ku ànd ak ñoom ñu defal la loo bëgg boo ànd ak ñoom ñu faagaaga la ku nekk xam na ni OTAN loolu lay doxee ci àdduna bi looloo tax Russie dëkk yi ci Afrique mën naa wax ni Afrique booy xool 95% yëpp waa Russie la ñu àndal. Kennedy Junior nag loolu nag xaw ma politique moo tax déclaration bi mu def politique moo tax mu ngay def wala lu dëggu la ci moom mais daal li ma mu wax moom lu loxo man tegu la maanaam que ni dëgg ju wér la. ba tey bokk na ci information yi moom premier ministre bu Hongrie ñu naan ko Viktor Orban moom dafa déclaré ni nee na dirigeant européens yi ñoom dañu bëgg a dugal Europe yëpp ci conflit Ukraine bi. dañ bëgg dugal Europe ci conflit Ukraine bi maanaam mu nekk benn guerre boo xamante ni guerre bu yaatu lay doon
te Viktor Orban nee na te amul loolu nekk na loo xamante amul leen loo xamante ñoom dinañ ko si gañ ñoom européens yi. te aussi tamit nee na buñ si duggee tamit maanaam dañuy perte mais duñ mas a gagné nee na duñ mas a gagné moom la Viktor Orban wax te ku nekk xam ne Viktor Orban bokk na si Union européenne moom Hongrie moom premier ministre bu kii bu Hongrie nag ku nekk xam ne premier ministre bi moom moo fa ëpp doole. fan yële passé seen président bi sax benn femme la woon femme boobu démissionné woon na fan yële temps yooyu nag dama occupé woon moo tax jàllelewu ma information boobu mooy que ni femme boobu dafa am benn waay boo xamante ni dafa violé woon benn xale waa jooju ñu tëj ko duñ ko tëjee léegi femme bi moom da ko mayoon grâce présidentielle léegi si noonu si la gars yi génn manifester affaire yooyu dil bi éclaté léegi président bi mujj a démissionné moom président bu Hongrie mais nag Hongrie premier ministre ba moom moo ëpp doole président bi ndaxte moom mooy dogal waaw ba tax na Union européenne bare na lu ñu war a teg loo xamante ni moom mii di Viktor Orban daf koy bloqué lu jëm si guerre longue porte boo xam bi nga xamante ni bëgg nañ ko nattal waa Ukraine mu toll si xaalis bu bëri montant bi fàtte naa ko mais moom mii di Viktor Orban daf ko bloqué woon. ba tax na nee na loolu même buñ si duggee tamit daa nekk loo xamante ni dañuy perte guerre bi duñ ko mas a gagné Orban tamit nee na mi ngi nee na tamit pays européens yi mi ngi leen di wax ñu def attention bu baax si jàkkaarloo bi nga xamante ni war nañ ko jàkkaarloo ak waa Russie pour guerre directe nee na mi ngi wax Union européenne nañu def attention si loolu ñu bañ si dugg moom la Viktor Orban déclaré. ba tey bokk na si information yi moom Zelensky waxati na Zelensky li mu wax mooy que ni dans 10 mois Zelensky ne dans 10 mois armée Ukraine dinañu dugg biir Crimée nee na dans 10 mois loolu la Zelensky wax mais ku nekk xam na ni Zelensky li mu wax noonu daf ko wax pour noonu rek mais nekk na loo xamante ni du luy mën a nekk mais ku nekk xam na ni guerre moom dafa nekk guerre médiatique daf si am ak guerre daal dafa am guerre information médiatique yooyu yëpp dafi am mais nag ku nekk xam na ni maanaam kuy dem guerre ku nekk da ngay fital say soldat mais doo leen découragé loolu moom la moo tax Zelensky dafay ñaax ay militaire am pour maanaam ñi nga xamante ni ñooy dugg ci biir guerre bi mën a gën a mën a am confiance pour dugg ci guerre bi maanaam pour ñëw renforcer Ukraine ndaxte ku nekk xam na ni Ukraine dafa soxla ay militaire ndaxte mi ngi laaj ay munitions bien vrai que jox nañ ko xaalis bu bëre mais nit ñu yore munitions yooyu moo amul. te aussi tamit Ukraine dafa nekk dëkk boo xamante ne ni dafa nekk dëkk corrompu moom moo tax pour mu gagner guerre nekkul lu yomb. moo tax comme ni ma ko waxee rek Zelensky li mu wax ni dans 10 mois ñoom dinañ dugg biir Crimée ku nekk xam ne Crimée Russie daf ci teg bakkanam am na benn expert boo xamante ni déclaré woon na ni Ukraine lu tax pour mu am victoire lu jafe lay doon comme ni ma ko waxee léegi rek mooy que ni corrompu bi dafa bare guerre bi dafa bare ndaxte am na neen chef de armée bu Odessa fan yële arrêté woon nañ ko si lan
mooy que ni chef d'État bi dafa jënd xaale kër gu rafet biir Espagne kër goo xamante ni daal nekkul ni liggéey moom moo koy may ba moom dañ ko arrêté woon. aussi tamit neen Ukraine bokk na si li koy daaneel mooy que ni guerre bi maanaam exemple yi ni joxe si guerre bi am biir Ukraine ak affaire de intérêt personnel mooy que ni ba si ministre de la défense bi ki nga xamante ni mooy jënd ay maanaam comme munitions yaa xamante ni dañ koy sol moo xam muy protège de balles yooyu yëpp ndax fan yële doon Turquie lañ ko doon jëndee kooku tamit jàpp nañ ko si affaire guerre maanaam dafa jëndee juróom fukk ni téeméer la jënd kooku tamit arrêté woon nañ neen dem na ba si aussi tamit Ukraine li tax ñu du gën a guerre bi mooy que ni Ukraine ba si biir militaire neen guerre ba ma nga fa ndaxte yow mii bu ñu la jàppee ngay borom alal nga nekk borom alal ak ki nga xamante ni da nga ko jàpp mu nekk koo xamante ni ku pauvre la ku am alal ci dafay joxe xaalis bu bëri pour maanaam mu nekk koo xamante ni dañ koy dugal si maanaam daal si yenn dëkk yaa xamante ni amul danger amul dara mais ki nga xamante ni pauvre la ñu jël ko pour mu guerre par force kooku dañ koy teg si première ligne bi xam nga ñooñu ki nekk si première ligne bi ak ki nekk fu guerre amul xam nga ni kooku duñu bokk. kon ki nekk ci première ligne bi kooku moom moom la ñu njëkk faagaagal nee noonu loolu tamit bokk na ci guerre bi nga xamante ni am na biir Ukraine ñi am alal dañuy fay xaalis bu bëri pour ñu leen di yóbbu ci yenn ville yaa xamante amul danger donc loolu tamit am na ci aussi tamit Ukraine ku nekk xam na depuis guerre bi commencé waxoo dañu woon bépp xale boo xamante ni am nga plus de 18 ans ba 50 ans doo génn Ukraine. te léegi neenu plus de 1 million personnes génn nañu biir Ukraine te ñooñu ñëpp dañu fay xaalis bu weex tàll génn biir Ukraine loolu moo tax expert bi ni Ukraine pour mu am ndam di yomb ndaxte affaire de intérêt personnel dafa bare trop biir Ukraine par rapport ak Russie nga xamante ni yow tey bu ñu la jëlee daf lay leer ni yow guerre bi da nga koy gagné. waaw aussi maanaam ki nga xamante ni dañ koy yóbbu guerre si lu dul coobareem du bokk ak ki nga xamante ni moo jël initiative boppam pour dem guerre ki nga bokkul ak aussi kiy dem guerre te duñ ko mi ngi xaar deewam bokkul ak ki nga xamante ni bien vrai que guerre moom ku nekk mën na si dee mais soldat Russie yi ak soldat Ukraine duñu benn ndaxte da ngay xool soldat Ukraine yi da ngay xool en général bare na ay contingent yoo xamante ni guerre bi maanaam front si biir front yi du sax demee noonu mais dañuy génnee morceau bu weex tàll pour wax la ni ñooñu ñàkk pexe moo leen dugal ci guerre mais bëgg nu dugg ci guerre bi moo tax ngay dégg gars yi jàppandoo ay plus de 100 prisonniers ukrainiens waaw loolu daal bokk loolu noonu moom laa waxoon ni dinaa ko leeral ci diggante Ukraine ak Russie waaw di lay wax ni xam naa ma xool ba tey bokk na ci information yi neenu bureau Zelensky hésitation bu bëri ma nga fa actuellement nii ginnaaw bi nga xamante ne nii Joe Biden ak Trump def nañ benn déclaration maanaam def nañ benn face à face seen face à face bi ginnaaw bi mu amee ba pare am na hésitation bu bëri bu am ci biir bureau Zelensky waaw ndaxte ku nekk xam na ni Joe Biden Trump da ko gagné ci jàkkaarloo bi nga xamante ni am na bien vrai que télévision occidentaux yu seen yu ci mel na France 24 ak yeneen kii ñooy naan ñooy jéem a salté Trump ni aussi Trump gagné nañ ko ci jàkkaarloo bi nga xamante ni amoon na c'est ça xam nga rek tubaab bi ñoom ku nekk xam na ni ay nañ ci affaire de guerre médiatique mais dofunu ni biir États-Unis am na question bu mag bu fa buñ fa nit ñi souligné aussi tamit ak biir Ukraine ba tax na neenu
moom la maam da ko déclaré si Telegram dañ ko déclaré ne député bu Verkhovna Rada ñu naan que Alexandre Dubovsky moom dafa am intention pour suspension maanaam daal suspension de trahison bi nga xamante ni maanaam daal si gàttal daal ñoom li ñu jàpp ñoom ukrainien xam nañ bu baax que ni Joe Biden dafay perte élection yi ndaxte Joe Biden ku nekk xam na ni maa ngi déglu rek benn kii boo xam wax na que nee na bien vrai que moom xaw ma nag ndaxte man kii bi dégluwuma ko mais nee na Joe Biden bokk na si li mu wax mooy que ni bien vrai que mag laa nee na aussi tamit bien vrai que samay tànk neexatul aussi tamit bien vrai que wax na côté négatif maanaam mënul dox yéen mënatul yenn voyage yu bëri mais malgré que yooyu yëpp mais daal nee na moom si côté yor réew daal maanaam daal am na si kii bu baax kii quoi moo ko gën a maanaam moo gën a mën yor réew que Trump daal moom la kii wax moom la Joe Biden wax léegi nag loolu yëpp nag dafa nekk aussi tamit débat bi ni mu déroulé dafa nekk loo xamante ni dafa tax gars yi am hésitation bu rëy a rëy jëm si wàllu Ukraine ak côté États-Unis kenn daal sawaay daal dafay perte premier tour élection États-Unis si novembre bii di ñëw te ku nekk xam na ni Trump moom nee na bu yégee dafay wax Ukraine na négocier aussi tamit dafay wax Ukraine na négocier wala di leen joxati munition aussi tamit dana wax maanaam Russie pour ñu négocier sinon dina dolli munition ya nga xamante ni mi ngi koy jox Ukraine waaw ba te ku nekk xam na ni Russie moom te ba mu teg na stable bi que ni moom pare na pour négocier mais li muy négocier lii la si teg lii ak lii comme maanaam ñu bàyyi kaa Crimée ak Donbass ak ay yeneen réew daal ay yeneen réew comme maanaam yi mu jote annexe ba pare moom waxoon na loolu la tegoon comme condition moom Poutine waaw te ku nekk xam ne moom Zelensky moom lu mu teg comme condition mooy que ni frontière yi dellu comme ni meloon en 1991 bi ñuy am seen indépendance Zelensky moom loolu la sàkku si Russie te Russie moom li mu bëgg mooy que ni li mu jot a annexé ñu maanaam daal ñu bàyyeekaay Russie jàmm ni ñooy kon nag c'est-à-dire que ñiy wax naan ay Russie du yem si Kiev kese dañuy wax lu leen neex rek waaw te loolu yëpp ku nekk xam na ni Ukraine ñoom ñooy ak OTAN ak Union européenne ñoom ñooy wax lu mel noonu pour rek di yokk noonu waa Russie mais Russie moom li mu wax moom lu facile la que ni daal dëkk yaa xamante jot na ko annexé occidentaux yi bàyyi leen ko mais ku nekk xam na ni dëkk yooyu nga xamante ni Russie da ko annexé nekk na dëkk yoo xamante ni dëkk yu am ressource la ndaxte am na charbon am na gaz neen foofu ci am na gaz am na ay bare na ay ressources yoo xamante ni am na surtout côté Donbass bi loolu moo tax américains yi ñoom duñ ko bëgg a bàyyeeg waa Russie waaw ba tey bokk na si information yi nee na auto responsable bu Hamas moom dafa déclaré ni amul benn maanaam daal accord bi nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy waxtaan ak Israël amul lenn loo xamante ni mi ngi siy jëm kanam maanaam daal pour cessez-le-feu am biir Gaza nee na amul benn yokkute boo xamante ni xalaat nañ ni maanaam daal xel mu dal que ni daal cessez-le-feu dana am ba tax na ne groupe palestinien yi ñoom pare nañu maanaam pour déggoo am ba tax na proposition bi nga xamante ni teg nañ ko pour jeexal guerre bi ak maanaam proposition bi ñu teg moom la Israël bañ mooy leen jeexal guerre bi waa Israël génn seen territoire kii bi biir Hamas ñu génne seen tur yëpp loolu la kii teg loolu la waa Hamas teg comme condition mais
waa Israël ñoom dañ bañ ñoom daal Israël ñoom li nu xamle mooy que ni daal groupe bii di Hamas dootul di Hamas dootul diriger ci Gaza ñoom loolu la waa israéliens yi teg comme condition mais looloo tax waa Hamas yi ñoom ñi waxtaan bi maanaam daal nirwul loo xamante ni daal accord dana si am ba tey bokk na si information yi neen Bagdad al-Qassam ñoom mujahidin ñoom ñooy continuer di affronter ak force zionisme yi mooy waa Israël ci quartier Jayzia ak ville bu Gaza neen nag xeex yi ni xeexe ñoom bokk na si ay embuscade complexe neen daal embuscade yi nag bari na si embuscade yoo xamante ni maanaam daal si la kiiwu israéliens yu bëri di dee embuscade comme ñu dugal bombe ci ay bâtiment wala ñu piège leen ci yoon yi seen kii dal jaar ci moo explosé yëpp ba tax ni am na 2 soldats israéliens yoo xamante ni rey nañ leen ci nord Gaza bi. waaw sama gars xam naa foofu laa leen di tàggoo rek waaw li ma ci doole rek mooy que neen Moyen-Orient bi États-Unis dafa demandé gouvernement bu Irak pour ñu tëj seen frontière aérienne yi pour Iran bañ a fournir ay munitions biir waa Hezbollah ak seen kii nekk biir Irak loolu daal loolu la waa États-Unis di sàkk ci biir Irak ci gouvernement bu Irak. naa foofu laa leen di tàggoo dina wax ni jàmm si waay jàmm incha allah.